Muhammad lañu ko amee bu ñu ko waxul it ay kàddoom lañ koy waxee ndax daf ñu wax ni fu ngeen teew fu ne teewal ngeen moom loolu nee na loolu rek moo tax ñu sañ a wax ma ni Cheikh duñu ko sant ndax matuñu ko loolu ci moom mais moo tax duñu wax ci moom buñ ko defee nee na amaana dañ leen di gis ci beneen melokaan te bëggul loolu boo xam ni xamewuñ ko ko nee na loolooy li tax nee na waaye waa Fathul Mubin nee na yéen kuréel gi waa Fathul Mubin ak ñi ma àndal ñëpp organisé lii yàlla na yàlla fay leen wax leen amiin dolli seen sutura amiin commencé ko ci mag bi ba ci ñi féete suuf képp ku ci am jafe-jafe mbaa yitte bu mu mën a doon boo mën a wax ak boo mënta wax yàlla na la ko yàlla fajal ci barki yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne li ñu wax sànq rek ci ne toppante ak dégg ndigal ak am kilifteef mooy wareef ku ko def moo la war ku ko deful it moo la war nee na dafay wax ni sama dëgg nee leen rek moo ko mën a xañ mooy kilifteef wallaahi nee na dafa wax ni ak dëggam nee leen rek moo ko mën a xañ mooy kilifteef bu jógee ci kilifa ndax loolu mooy li am solo nee na kon ñi ngi sant yàlla bu baax te it yàlla moom mooy def li ko neex nee na sànq damay wax ni nëgg ni daaw alhaji Sidi Muxtaar moo fi yable ci turam ci njabootu bay bi tey muy alaaji Amet ci turam ci njabootu bay bi waaye ñu fàttali ko tamit ni daaw ci heure bi Cheikh al Bekkaay moo fi yable woon nekkoon borom Ndiassane iskay ren jii tey Cheikh Bou Sidil Muxtaar yàlla na yàlla guddal fanam amiin moo fi toog toogaay boobu kon yàlla ay def lu ko sopp kuy def nag lu baax rek la war xamoo kañ la xamoo fan la xamoo naka la xamoo ci yan loxo yi ngay mujjee comme lii mu def nii lii rek nga war a def moom Cheikh koo xam ni xamoo ci yan loxo ngay mujjee koo gis jàppe ko ni sa bopp loolooy li am solo nee na Cheikh Mame Bou Kanté Cheikh Ahmad Bamba nee na ñu ngay sant bu baax ne sa taxawaay rafet na ndax bu Cheikh amee fit bay song lu mel nii yow bokk nga ci ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla na yàlla dolli sa sutura nee na bëgguñu guddal wax bi ndax day bañ li mu wax sànq feeñ ci jataay bi ba tax na ñu ngi jéggalu ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla na yàlla fay leen muy bokk yi ci wàllu kër baay yi wàllu kër ndey yi ñoom ñëpp sant nañ leen ak ñi nga xam ni dañ leen a dara jaaloon bis bi kenn ku ci ne taxawaay ba nga taxaw rafetlu nañ ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla dolli sutura asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag ñu teewlu sëriñ bi def ñaan ñu nee na ñaan rek lañu mën a def Cheikh Ahmad Bamba matal na kàddu yi nee na mu ngi gërëm caméraman bi Mouhamed Kayta ak mboolem ñi fi nekk rek photographier caméraman bi nee na boobu ba léegi suba ba léegi tooguñu taxawuñu ñu ngi jàppante rek jël lépp ku ci ne ci yéene ko fi defee ñoom ñett ñëpp xam na leen bu baax li ñuy liggéey ci yéene lañ koy defee yàlla na yàlla fay leen amiin yàlla na yàlla fay leen gis nañ ñëpp nee na mënuñu tudd ñëpp bu ñu naree wax xol yi fees na ba pare sëriñ bi wax na lépp
ñi ngi sant ñëpp yàlla nu yàlla may ñu dajawat fi déwén amiin yàlla na yàlla faj aajo yi ci barke Ahmadul Kunti ci barke Cheikh Mouhamed Kunti ci barke ñaar ñii ñu jagleel bis bi ak turandoom Cheikh Ahmadul Batan ci barke Cheikh Sidi Yahya barke Baye bu barke Cheikh Ahmadul Batan ñoom ñi ñu tudd ci kaamil bi yëpp bañ koy jàng tey ci suba jàng nañ fukki kaamil ak juróom nee na Mam Bu Kanté ak Kale ci daara yi ñoo jàng fukk ak ñaari ñu ñëw mottali fii ñett yi ne ñu ngi koy sant bu baax ne ñee fa ñu ne amuñu lu dul ñu leen di ñaanal nee na ñoom dañu bëgg a bokk ci doom yu baax yi ndax dañ ne nit ki bu fi jógee bàyyi doom ju baax mu koy ñaanal nee na ñett yooyu di jariñ te doom ju baax ja njëkk ca nee na ñoom dañoo bëgg a bokk ci waladun saalih nee na nit amul lu ëpp ñaan rawatina alquran kon daara ji su jàngee loolu nee na ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu ñu def beneen bi mooy ci wàllu sarax borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci wàllu ñam koo ko saraxal da koy jot nee na ñii fi joxe seeni dërëm yépp yàlla na leen yàlla fay wax leen amiin ñu togg ko ay ñam nit ñi lekk naan loolu yool boobu kenn xamul fu mu yem yonent bi waxoon na ni sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñi yool ëpp leen nee na al ilmu jaahiya wa uudul marid naam nee na may ku xiif mu lekk wala nga jox nit mu lekk ak seeti ku feebar malade nga taxawu ku feebar it mu ni ñaar yooyu yool ëpp leen mu ni nit ki lekk benn tibb xolam bi sedd mu ñaan yool boobu kenn xamul nu yool ba toll nee na kon ñi ci des ñëpp seen alal ak seen doole ak seen xalaat nee li mbooloo rekk ko mën bu dul mbooloo du dem yàlla na leen yàlla fay wax leen amiin yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay gis nañ lépp foofu lañ koy yamale sëriñ bi ñaan ba beneen incha allah nee na soxna Mariam ak waa kër sëriñ Xadim Kunta yëpp ak njaboot gi mu àndal nee na ñoo ko woo léegi-léegi di feddaliwaat seen kóllëre ak Cheikh Ahmadou nee nañ amuñu fayam nee na bi Xaadim génne àddina li ko dalee ca sang ba denc ga ñaan ya lépp Cheikh Ahmad moo ko taxaw ba ci bërki démb rek ca anniversaire am moo ànd ak moom ak waa daara ji dem taxaw nee na njaboot gi seen jëm bopp ñoom mu ngi leen di saytu mu ngi saytu it soxna si soxna Mariam nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm nee ñi fi teew ñëpp kenn ku ci ne la mu ëmb ci xolam ngir sant la ko mënu ko wax nee na lii lañ ko woowoon léegi wax ko lañ ko wax sax ëpp na lii waaye junj doy na borom kër macha allah nee na boo gisee nee na bëggul sax wax ci loolu nee bu waxee rek nee na dafay yàq jàng yi nag da yàq na ko sax ba pare waaye sëriñ bi na ñaan ak li am solo rek mooy base bi Xaadim sëriñ bi nee na doomam def ñaan Cheikh Sidi Ali fa tabarakallah Xaadim daal yàlla na yàlla fay ko mooy baat bi yàlla na ko yàlla teeroo aljanna wax leen amiin آمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا حبيبنا محمد يا من أظهر الجميع وستر القبيح
الستر ويا عظيم العفو يا حسن التجاوز ويا واسع العفو يا باسط اليد والرحمة يا سامع النجاة يا رشد يا كريم الصبح يا عظيم المن يا رجل العظمى يا من يربي نعم قبل استيقاظنا يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غير رغبتنا نسألك أن لا تشبه خلقنا بملائكتنا ولا بعذاب النار نسألك أن لا تشبه خلقنا بملائكتنا ولا بعذاب النار نسألك أن لا تشبه خلقتنا بملائكتنا ولا بعذاب النار يا من له الأمر كله نسألك الخير كله ونعوذ بك من شر كله اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وسهل لنا أسباب رزقك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة الله أكبر Allah nee na ren la def fanweeri at nee na 93 dañoo fii si Pikine nee na ba 2023 nee na mu nekk 30 ans nee na su fekkee mën naa ne taalib bi mu njëkk am fii si Pikine moom Cheikh Soxna Ndey Jóob mii la nee na nijaayam Koli Touré di papa ñoom Maxtaar nee na moo jàpp loxoom nee na boole ko Cheikh Ahmed Kunta nee na boobu ñu dëkk fii ci koñ bi nee na weer wu jot dafay peese warga nee na mooy warga 8 millions yi nee na boole ci suukar su bëri weer wu jot na mu ñëw indi ko mu ne ko sama ziyaare ni yow sëriñ bi nee na boole sax lam ciy teg nee na boobu ba léegi nag mu jàpp teew bàyyi nee na kóllëre googu nee na moom mi ngi koy sàmm bu baax a baax yal na ko yàlla fay nee na daa mat rek moo tax ñu def ko nee na ak ay doomam ak i rakkam ñun ñëpp daal ñu ngi ci tànk yooyu waaye li muy ñaan rek moom sëriñ bi yal na leen yàlla lafal cat nee na yàlla bu seytaan dox ci diggante ak ñoom ñii nee na ànd ak ñoom ñii yal na doon yàlla yi kese nee na yàlla bu si kenn jëpp sa morom nee na dëkkandoo yi nee na mi ngi leen di gërëm bu baax a baax suñu mbokk ci daan jiital macha allah keroog la 24 macha allah gis na lool te ànd ak fas macha allah nee na président bi di Abdoulaye Diaw El Hadj ñoom ñëpp daal macha allah nee na bu limee rek jum na délégation bu rëy lañ defal mais tey bis bi programme yi ñu bëri nee nañu jëf loo xamante ne rëy na lool ci Cheikh Ahmed Kunta yal na leen yàlla fay nee na tarixa wax la rek nee na mooy lan yoon la rek nee na islam moo ko ëpp doole te l'islam moo ñu boole nee na kon dañu war a booloo nekk benn nee na ñoom keroog loolu lañ jëfe te Njaasaan boo fa dëkkul wala dëkkoo Tiwaawan nee na munoo xam fi Njaasaan yem ak fu Tiwaawan yem ndaxte dañoo dem ba takkaloo macha allah nee na dëkk rek mooy tax nga xam ne fii la yem mooy mu nekk dëkkandoo bu yàgg nee na maamam Cheikh Abou Mohamed Kunta nee na moo dalal maamam Alhaji Malick Sy sa Tiwaawan ko nee na chaque jour nee na ay amin daan ko wax yàlla na yàlla def lépp jàmm rek nee na ñu gën programme macha allah xol dafa seet di Serigne Sidi Ali Kunta
ñu déglu kilifa gi rek macha allah bañ ko jiitu si ay kàddu ndaxte li yaakaar naa ne mbir la moo xam ne lu wax naan lu jot rek yomb bëri na léeg-léeg nag li ñuy defal nit day am lu ko soob su defee kilifa gi ñu déglu la si ay kàddu rek ak li nga nam ma def ak fa ñu jëm ñëpp war si am ab njàngat ngir ëllëg gën a dolliwaat góorgóorluwaat nag bu baax si ëtt bi ñu nekk bisimilah ci loolu tedd mbokk yi ngeen baal ñaax te déglu tuuti rek nañ déglu tuuti rek ndax léegi rek Cheikh bu ci wax na ko ne ñu ngi soog a door kon ñu déglu tuuti rek Sëriñ Si Ahmed Kounta nee na mi ngi nuyu mbokk ñun ñi fi teew ñëpp si baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nee na amul benn nuyoo bu gën a màgg nuyoo googu. nee na mi ngi jiital ci nuyoo googu ak ziyaar gi kilifaam bu tedd gi toog di ci Ahmed Bamba Kounta. nee na su ko tuddee rek mën na yóbbaale képp koo xamante ne yaa ngi ci biir baas bi ndax Cheikh bu jóg tudd na ñëpp ñu am liggéey bu ndaw bu ñu bëgg a jiital léegi rek incha allah nee na ci ndigalu kilifaam di Cheikh Ahmed Bamba Kounta nee na mooy jëmm ji fi teewal ki nga xamante ne mooy sëriñ kilifa ñoom ñëpp di sëriñ Sidi Mouhamed Kounta nee na nit ki buy liggéey nee na laaj na bis ñëw nga ne ko jërëjëf si liggéey bi ndaxte yàlla ko wax si alquran wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis nee na ñu am kenn koo xamante ne jëf na ba ñu gis mu liggéey boo xamante ne jot na lañ la ko jaajëf nag ñu fas yéene jël li nga xam ne mooy kaala daal di ko teg si boppam nee na waaye nag ci ndigalu kilifa yu tedd bi tàmbalee ko nag nga xamante ne mooy xalif général de Xaadir nee na kilifa yi ko jox ndigal nee na si ginnaaw bi nga xam ne waxtaan naa kilifa yi nee na jëmm ji nga xam ne moom lañu fas yéene kaala nee na mooy soxna Ndey Roqaya Jóob na jege si ñu gën koo xam ci Ndey Jóob na jege di toog ne la rek taaxilu léegi kilifa yi jox ko ndigal mu jege si na toog ne la jàkkaarlu kilifa yi lu jot yomb nee na woy juram nee na taalibe Baay Mamadu la nee na seen mag ñi nga xam ne moom la ñu ñaanal tey jii di sëñ Mam bu Abdoulatif Kounta nee na mi ngi doon denc magam ba am si faatu nee na mu tudd soxna mu nekk soxna Mulaay di doomu Cheikh Papa Diop bokk nag si ñi nga xam ne dañ leen darajaale bis bi moom Cheikh Papa Diop ak ñi nga xamante ne moo fi bàyyee ko ci tàkkusaan di Cheikh Papa Kanté nee na ñu si rendre hommage nag jëmm joo xamante ne tànt bi miin na ko muy xaytam di soppeem di lépp waaye tamit ñu waxoon keroog rek yombul si nga doon Kounta am taalibe Kounta mooy sëñ Xaadim Kounta kii toog di Cheikh Ahmed Kounta moo ko jox yóbbu te kenn jox yi mooy sa sëriñ nee na yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko am nee na mbokkam yëpp teew nañ soxnaam tamit ñu ngi ci tàmp bi nee na mbokki soxnaam tamit yëpp teew nañ yal na leen yàlla fay gën di fay nee na gis nañ ñëpp yal na leen yàlla fay yiw nee na fay gi si gën nag nee na boo ne jazaakallahu xayran rek daanaka doy na sëkk ak barke ndax wutu nga sa bopp mooy xeeb nga sa bopp nga jël yàlla na ko fayal ma ñëpp nee na ku yàlla fay nag
nee na mooy ki nga xamante ne am na fay bu gën ci fay nee na kon na soxna si jege si rek léegi ñu waajal ko nee na ñu jox Cheikh Sidi Yahya Kunta ibnu seen Sidi Mouhamed Kunta mi seen kilifa mu jàng li nga xam ne mooy yaasin bi ñu ne soxna Astou Kunta na jege si soxna Astou Kunta di rakk Cheikh Ahmed Kunta ñu ne na nga jege si fii sama papa wuy ji suñu borom. ba papa wuy ji suñu borom. Cheikh. nee na Cheikh. man ma koy xool rek toujours sama papa laa koy xool. nee na moom buy xool ci Ahmadou nee na papaam Serigne Mamadou. te sama papa la. ndax papa la. lu bëri li may waxtaan ak damay bëri lu may waxtaan ak moom. nee na day bëri lu muy waxtaan ak moom. wallaahi al azim ba biig si guddi tamit. nee na ba biig ci guddi. maa ngi naan ko ah seen bi mu estati affaire bi gàmmu. nee na ñu estati gàmmu. ma ne ko seen bi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. incha allah ma ne ko yàlla yóbbu ak jàmm. ma ne ko incha allah ba ma ñëwee ci fajar. man bi mu ñëwee ci fajar. wallaahi nelaw ma chew. nee na nelawul. ba ma demee ci sarax si pam bu Abdoulatif. bi mu demee ci sarax sëñ Mamadou Abdoulatif. damaa jógee foofu noonu. dafa jógee foofu. ci kii bi noonu ma woo Baye Yaxee. woo Baye Yaxee. Baye Yaxee mu sëñ si Mohamed. Baye Yaxee mu Cheikh Sidi Mohamed. ma ne ko nañ dem ci kii bi. mu ne ko nañ dem ci est-ce que sonn ma ne ko non grand amul benn coono. nee na mu ne ko est-ce que sonn mu ne ko déedéet sonn ko. ba ma ñëwee ñu bëri dañoo jaaxle ne yow xanaa nag ba may génn ñu bëri dañoo xanaa da ngaa dof. nee na bi mu ñëw ñu bëri. ma ne ko donc ma ne du ma ko ja xam kan moo ma ko jaral. nee na kan moo ko jaral wallaahi sëñ Cheikh Abou. nee na way juróom bii di Cheikh Abou. moo ma ko jaral. moo ko jaral. parce que ni mu mel ci seen si Mohamed tamit. ndax ni mu mel ci Cheikh Sidi Mohamed. ak ni mu mënee sonalee ci mbiru jàmbur. ak ni mu mënee sonn ci mbiru jàmbur. la maa jaaxal. nee daf ko jaaxal. ak sëñ Bamba mii. ak Cheikh Ahmad Bamba mii. wallaahi ñuy sonn ci ni doomu aadama. nee na ñoom ñii toog. nee na ñuy sonn ci doomu aadama la. man damay sant di gërëm doomu Baye jawatu Baye Sidi Yaxya. nee na dafay sant di gërëm njabootu Cheikh Sidi Yaxya. dafa mel ni sama papa mi ngi dund. dafa mel ni papam mi ngi dund. wallaahi al azim. nee na loolu mi ngi koy wax. parce que xam nga la moo tax. mu ni xam nga la moo tax. damay bokk ak ñoom jotaay di toog. dafay bokk ak ñoom jotaay ñu waxtaan ak ñoom. di waxtaan ak ñoom. ñuy waxtaan ak man. ñuy waxtaan ak te dafa am loo xamante ne dafa jafe ci doomu te aadama. dafa am lu jafe ci doomu aadama. am na loo xamante ne mënoon nañ koo bañ ci ñun. am na nee na lu ñu mënoon a bañ ci ñoom. ndaxte doom laa. ndax ñoom doom lañu. mënoon nañoo bañ a waxtaan ak man. mënoon nañoo bañ a waxtaan ak moom. mais damay bokk ak ñoom jotaay. waaye day bokk ak ñoom jotaay. yenn saa yi nit ñi sax dañ naan kii booy bi xale bi. yenn saa yi dañ naan ko xale bii nekk ci seen biir. lan moo tax may nekk ci seen biir. lan moo tax muy nekk seen biir. ñoom ñii la. ñoom ñii la. te am na loo xamante ne. mais am na loo xam ne. wallaahi al azim te balaa nga koo am. nee na balaa nga koo am. faaw nga jaar ci seen tànk. faaw nga jaar seen i tànk nga door koo am. nga door koo am. loolu kese la. loolu rek la. jërëjëf Kounta yow it jërëjëf. loolu mooy ngor. toppee googu mënees na koo seede. ca tempam ma lay xalaate yoonu lislaam ca ca mulkeeg malakut lay fanaan di gàmbaar ca passion yenu sàkkal rijaal ya lay naan bu bët yi nelaw it xel ma dem arashto ca kun lay téléphone xel mi raw na depes segam jigéen yana du n'importe qui mais dama di segam jigéen moo xàmmee ba am dogu boobu waa góor nu mu war a def ci ko am ku mel ni Cheikh Sidi Yaxya kon toppe du wees te lii ma lay wax bi mu koy def fekk na Cheikh Sidi Yaxya génn na àddina waxuma yeneen yi ndax ñun dañu daan xëy ñun ñii ñëpp kër yaanaar la ñuy dem pour mën di xaar loolu dafay mel ni soo ko deful yow dundoo. am na taalibe bu nu daan wax Sidi Lamine moom moo daan indi reer su ko indee yaanaar daf koy fanaanal suñu ñëwee comme li mu jógee kër Cheikh Sidi Yaxya moo tax de man Bekkaay Abidine ak képp ku fay ñëw. balaa ngaa sañ a def dara doo nekki kër ga doo nekki feneen foog mu defal la kol-kol mooy la cere yi jógee foofu la ñuy jël dank ko njaayeen ñu baal ma mu ñaan ci ba pare nga xéewloo ko muy doon sa ubbukaay nga door a lekk looy sañ a lekk kon yar amoon na mosu fay jóg sëriñ bi ci valeur yooyu la doon waxtaan sànq ba indi li tax jàmm mu mën a am kon fii nga tëjee jataay bi Kounta am na solo te yow Cheikh Sidi Yaxya nga tudd amatuñu benn kàddu Cheikh bu Mohamed suma tooma nee na ñu baal ko nee na dafa am seetlu Cheikh bu Kanté bu Cheikh Pape Kanté
moo di ndeysaan xolam mi ngi fees li dal bàyyi yaxee nee na xamul ba xam li mu ciy yëg ndax nit ñi ngi bàyyi loolu xel nee na bis bi nee na ñun attanuñ ko sax ndax ñaar ñi ñu boole la dañ ñoo ëpp doole est-ce que seetlu ngeen bu ñuy doon bis bi ci suba si ba ci journée bi ñëpp dañuy bëgg ànd ak kontaan kilifa yi seen leer ñu ñuy nit di ñu bàyyi xel waaye bu ñu demee bu fajar bi xol yi day tooy kooku moom wér na kenn mënu ci dara xam nga lu ko waral dañuy teew ne xam nañ ni yëf yi jeex na li des nag mooy ñu sant gërëm li nee na moo tax loolu bu ñu tolloo fii ci période boobu dafa am lu ñuy yëg ñun ñëpp balaa kilifa gi di wax nee na mu ngi jooy jooyu xol ndax li ko waral dafa xool Cheikh Ahmadou xool Cheikh Ahmadou Bamba xool Cheikh Ahmadou gis nga ñaar ñi nee na dafa leen bëgg moom yal na yàlla lafal leen cat wax leen amiin yal na yàlla lafal leen cat seen toogaay bi dafa jekk dafa rafet macha allah mu ni ñaari jëmm yoo xam ni kenn koo ci nekk bu dee yéen seetlu ngeen ñi ngi toog di waxtaan di reetaan mu wóor la ni kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp moom mooy yéene moom nga yéene sa morom yàlla na yàlla lafal leen cat nañu gëm ni soxla yëpp faju na alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf ji ñoom ñoo yóbbante ngërëm muy taalibey Cheikh Ahmed yi ñoom ñëpp te bu ñu nee taalibey Cheikh Ahmed mooy taalibey Cheikh Sidi Yahya seetlu naa loolu ci kër Cheikh Sidi Yahya njaboot gi képp ku ci jokk yi da nga ko jël delloo ko borom kër gi muy Cheikh Sidi Yahya koo ko jël ko delloo ko borom Ndiassane ñoom ñëpp ñoo àndandoo wax ni ñi ngi wëlbati di sant Cheikh Ahmadou nee na ñu ci ëpp ci ñoom ay jeunes lañu nee na waaye taxawaay bi sëriñ war a taxaw ci kanamu ay taalibeem nee na moom nga taxaw nit soo ko bëggee yar da nga koy gën a yaru nit soo ko bëggee jubal da nga koy gën a jub te gis nañ ci yow jub gis nañ ci yow yar gis nañ ci yow ngor nee na ñu ngi am fierté fépp fu nit taxawee ni diw mooy sunu sëriñ ñoom ñu taxaw daal ni yaay sunu sëriñ taxawaay boobu nag ñu ngi la ciy sant ñu ngi la ciy gërëm di ñaan yàlla bu seen yaakaar tas yàlla bu sa yaakaar tas te loolu mooy jël ko dégg ko man ni li nu waxoon ëpp na lii waaye ci gàttal seen contentement la ñuy wane te mënuñu ko waxal seen bopp moo tax ñu ni naa ko wax ci seen kàddu kon ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm fa tabarakallahu loolu daal la ñu yóbbante xam ni man su ma ko yàqee di nga ko mën a defar te nag su fekkente ni yaay wax man du ma mën a ñëw di joyanti sa wax ñu bàyyi nag balaa ngaa wax man ma wax kàddu yi bu ko defee nga xam ni Cheikh bu Diop mii doon wax matul lu ci yàqu nga mottali ko sama Bamba ñu teewlu Cheikh Ahmad Bamba wuldu Cheikh Sidi Yahya moom mooy nuyu mbooloo mi nee na mi ngi wax ni moom toogaayam bi nee na du toogaay yu ñëw pour jël kàddu de nee na dañoo ñëw pour wéttali rakkam ji di Cheikh Ahmadou nee loolu rek moo leen fi bàyyi feeñ na it xam nañu ko nee na du leneen nee na ñu ngi doon di sant ñëpp nee na Cheikh bu ñu ko sant bu sant di am ñi ko jàppale ba lii taxaw ñoom moom sant gi commencé ko ci sunu way jur nag soxna Khady Diop yàlla na ko fi yàlla yàggal wax leen amiin dolli ko wér ndax lépp moom la yàlla na yàlla fay ko nee na li ci des mooy seen xol sedd na ci taxawaay bi
ak organisation bi ak kàddu yi nga xam ni dégg nañ ko fi nee na lii ñuy wax nag buñ ci amee ndigal